rek ku am yaarama yaa ko waral yaarama dafa fee ngir jaaratullaay ni nabi lay diine woo mooy diine Bamba ko wax diine nabi lay diine woo mooy diine insha'ahu bi xidmatin li janna diine tawhidul ilahi naasi la Bamba wax tubaab ba mer fab jaasi kënoog fetal mbaa ay gobar mbaa jaasi te sëriñ bi toroxal xannaasi li lee sabab génnam gi réew mi jëm Gabon sëriñ sa nangu ñibbi Bamba dem Gabon ñu daldi koy génne mu ànd ak labraar di xidmatin nabi boroomi lasraar siñeem ca Ndar la foor la faw xawoon mboolem saadixin tijaani zaazali xiyaarul raarifiin akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufan ahad génneem gi réew maa tax mu faw xa ngir yaa hanifatin wa malikin aalim yaa demam gagal waa tax mu faw xa mbër yaa hanbali shaafi'i ña xal ngir yaay lillaahi xad wasaltu in dëggal waa wasaanani amma yajurul balwaa damam ga kongoo tax mu faw xa góor yaa jilaani shaaraani ñaraw ca foore yaa damam ga maa yomba la dàqe noon yaa yëkkati lislaam daani sir xiram yaay saxali xayri laaw fi maa yomba ma saaxal bi hawa alal janba damam ga baa fële la leeral réew mi ba ñépp naan ko Bamba ramal xaw mi il muntaqa madiya inda baa fëli bi ma anaara watani wa maxfali demam ga lambar naa la faw xaw su yaa ab daal ya xutbu ya yónneen yu kawe yaa demam ga libar wali moo tax mu am wusul yegg ci yàlla ak Mustafa xayru rasul illa ya aw salara daali barwali kulli wa xibiya muna kulli wali nafaani naafiu fii li barwali bima bi yaxbituni kulli wali jullem ca géej gaa jullem ca géej gaa la ko buur ba defale jumaa fa Tuuba ak jumaa fa Jurbel mësee fu ko gis ci yónneen ba saadixiin du xutbu xawsul awaliya ba aarifiin jaaram ga daw mee tax mu noppal réew mi ba ñëpp naa ko Bamba moom nga réew mi alakanil maliku inda daawumi maa qad kafaani ida tasaawumi tukkeem bu rëy baa tax mu ram mu soodaan ramaali bi daani ci yawmal xusraan wa an akuna shaafi'an li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi soppam nga Mustafa taxoon ñu fal ko xaadim rasul looloo bërëm mu dem ba Congo allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina demam Ndakaaro nasaxal seen pexe yaa borom ares fegal ko yu bon yaa nafaali xayri laahu fi Ndakaaru ulaasan li jarahu makaaru donnam nga Mustafa Sëriñ Tuuba donnam nga Mustafa lande waa Badar نون في البحر كغزوة بدر قلت ورفقتي رجال بدر أخاطب الأعداء أهل القدر رافقني جند الإله الغالب وقت اقترابي فإذا ويخلبون مدح النبي لك والبشير شهب وحزان يداك النبي إلا يخاد ما اشتهي كل ولي متي خير الخلق في لبرولي اكتب ناخلا من اللوح ومن خلمي وفي عروفي لم أمن حب النبي لدن وان تبا بكر شديخ مصطفى جفل قدا دقر
يا ليتني مرغت تحت خدمي خدي أو لغزتي بكرمي لحبه لأنه أولى بها بنفسي التي بها عذابها زارك مشي عمر وبا بكر أن يؤيدرني لك ودادر ni xutama baaxa bii la Bamba wax Tijaana xaadira ngi kileere yi wax nattoom yu rëy yaa tax mu faw xa ayooba ma yàlla naa ko neex ma muñ nga nattu baa demam nga jeewal la toroxaloo saytaane ibliisum xaayidum jëm niiraani ay yasminillahu inda jiwali ibliis naa day toobiyaawali bilaay faaraqtu nasaara jeewali وخير غدا بلا تناول أعصنا الله من الخسران وكيدهم وكيد إبليس كجميران بجاي آيات من آيات الله بوكو خمول بامبا خديم مكاملة محمد صلى الله عليه السمد فلال وساب ومن قد حمدا دمم غغنار لخرولو فوريا نار يدم بفركو جوخ خلميا فردكو واي با شيخ سعيدنا كو شيخ بامبا عيبو عباد مالك خربدان فتل جوجل باجاسي بكن رتول موتروخال خناسي خربدان فتل جوجل باجاسي بكن رتول موتروخال خناسي دان نصران يا saalitul te jàmbatul xëccoowulit gantuwulit te yokkatul sàmm ngorom sàmmaale diine je bu wér matale yen ba del si fii ni waa Badar zaara ka shamsin leer ba leeral fépp matale dunya ka sama dëj ñépp habibuna marjuwina mursidina حفيظنا معيننا شفيعنا الكريم قد سارا لخدمة النبي بدم سرسارا كوي وينا وي شيخ بامبا وجر دي ويال دمو جفل بورلول مسيفوكو جفل سامال ويلا وي يوم سخفي دي لا وي شيخ بامبا نانغول سي ولال دام بوم دي فاي tekki lii jafe-jafe yaa ahmada wutal fi tawfiix suturaal ma abada tekki lii jafe-jafe yaa ahmada wutal fi tawfiix suturaal ma ahmada suturaal ma abada fa kayfa usni badama yaa bamba xarami daadi an madi bamba jërëjëf jaaraku am jaarama yaa ko waral yaa ma gën ñépp see ngir Jaaratulaay